ku mat a wuuf la ku mat a yerem la ku mat a comprendre la ndax coono yim jógee bu ci boole ak xol bu tàng éduqué bi mu war a def njaboot gi du yomb da bari na góor ñoo xam ne xamuñu yermaane ci jigéen amuñu koy teg ca am na ñoo xam ne dañoo jàppee jigéen jumtukaay nay liggéey di leen jox saa su seen aajo taxawee na ca taxaw tem waaye bu nekkee ci beneen aajo seen yoon nekku ci loolu nag la muy jur day jur xol bu tàng te xol bu tàng boroom kii mer mën da yar ndikete yar mer mënu ko koo xam ne day mer toujours ma mbaa buy wax ak doomam xolam di tàng kooku mënu la yar kenn ndax yar xel a koy def te ki mer xelam dem na yar xel moo koy def ndax da ngay ëpple gone gi xel ëpple ko lekk door kaa mën a éduqué ndax dañuy wax ne koo bëgg a doon kilifaam dañ koy ëpp ay jikko yu rafet ba pare ëpp ko ak muñ koo bëgg a doon kilifaam dañ koy ëpp ay jikko yu rafet waaye ëpp ko ak muñ lii boo ko defee rek pour nga yilif gone gi day yomb waaye bu fekkee gone gi moo la gën ay jikko gone gi itam mooy muñ yow doo muñ jàpp naa ne njuumte wala rëq-rëq dana am ci yarin bi yaay jooju bokk na ci li nga xam ne war na ko ci njaboot gi ci yar gi mooy muy teete njaboot gi mooy moom lim def ci doom li muy def ak doom yi baay ji amul contact boobu ndax moom li ëpp ci bu dee bés bi 24 heures moom la mën nga ne 17 heures de temps yi yëpp wala 18 heures de temps yi yëpp yaay ji mën na kaa taxoo ak doomam ndax yar gi mu ngi tàmbalee moom yaay ji ba mu wanee lor boobu la war a tàmbali di yar doomam donte am na ñu wax lu jiitu loolu waaye loolu ni may wax ci rolu soxna si moo tax bu xesee yëg ne jigéen bu woon lor la rek war naa commencé soppi solinam bu doon day sol lu saaxir ndax xamut ku mu doon xamut li mu ëmb lu mu war naa commencé di bégal borom këram bu fekkoon da doon ñaawoo ak ñoom war naa commencé di ko bégal te moytu meram diirub ëmb bi na moytu ak meram ndax nekk jigéen bu wéru ba pare di merloo sa borom kër day jafeel yar ci sa doom day judd rek te ñu naa xaw ma foofu fu ma duggee kii kay xaw ma fu ma duggee fam la duggee leer na kon doxiit bi dundin bi ñuy dund day jeexital ci doom yi kon mënoo doon jigéen ba pare di merloo sa borom kër loolu day jeexital ci li nga yor day jeexital ci moom kon lu mat ba moytu la foofu it nga war a tàmbalee di xool li ngay lekk yow yaay del lekk lu dagan lu leew ci yow ndax loolu it day am jeexit ci doom bi waaye di dajale ay xaq di lekk doon jigéen di wéru sa doom bu juddoo di saj bu mu la bett kon loolu lu mat di bàyyee xel la kon boo nekkee jigéen dafay am looy moytu dangaa war a téye say tànk téye say bët téye sa làmmiñ buñ la dugal mukk ci loo xamul del wax loo xam diirub sa ëmb mooy tax ëllëg sa doom day mën a téye làmmiñam ci lu yoonam nekkul del moytoo déglu lu xaraam diirub sa ëmb day tax ëllëg sa doom déglu lu xaraam du ko saf déglu lu baax rek a koy neex waaye del moytoo dem wuy ji woote saytaane foo xam ne dañ fay xaweeku di wane seeni cër yow mi doon jigéen moytu ko ndax boo fa dee dem loolu day jeexital ci sa doom day mag day judd rek dal di sagane boppam loolu yëpp dana ko def kon yaay mooy ki nga xam ne mooy baasul éducation mooy fondement bi yar bu xesee jubal rek doom yi dañuy jub waaye bu xesee dëngal du neex a yar ndax bàyyi toogut ndax li tax mooy li ko war mooy dundal waa kër gi kii dundalu njaboot nag toog bu toogee rek musiba am kon nag ki des ci kër gi moo war a uuf ñooñu
waaye di sàmm lim fi bàyyi. kon xam ngeen ne kon yaay taxawaay bu ama am solo la war a taxaw ci li nga xam ne mooy njaboot gi. waaye itam ñu war a xam ne kii ñuy yar muy doom daraja taxul nga am ko, daraja taxul a am doom, doole taxul a am doom, wërsëg taxul a am doom, taar taxul a am doom, jub taxul a am doom, dëng teewul a am doom. kon yi ma leen limal lépp yàlla buy joxe doom dara ci yi ma leen limal taxut mu jox nit doom. am na ñoo xam ne ñu yor nañ alal ju dul jeex waaye mënuñoo am doom te bu dee ñaan bu ne def nañ ko, bu dee sëriñ bu ne dem nañ ca, bu dee docteur bu ne dem nañ ca, waaye yàlla moo ne du am. ndax li tax mooy yàlla nee na man maay bind ku ma neex jox ko ay doom yu góor kese, bind ku ma neex jox ko ay doom yu jigéen kese, bind ku ma neex jox ko ay doom yu góor ak yu jigéen, bind ku ma neex jox def ko mu doon ku jaasiir du am doom ba kera muy faatu. nit ku ne nag bu bëggee góorgóorlu la mu am da koy muñe ka ko ñàkk. nit ku ne bu bëggee góorgóorlu la mu am daf koy muñe ka ko ñàkk. ndax boo amee sa doom ba di ko xas mbaa nga bargal ko yaroo ko bàyyeel xel ka bëggoon a am doom ay at te mënu ko am. kon doom yooyu pexe mayewu ko, yàlla lay soob mu jox ko nit ki, waaye bu ko joxee nag na xam ne jox na ko fitna. innama amwaalukum wa awlaadukum fitna. yàlla nee na ñaar yi dama cee daxañ sama fitna muy doom ak alal. kon bu la ko yàlla joxee xamal ne jox na la responsabilité gu rëy a rëy goo xam ne ëllëg daa am lu muy xaar ci yow nga indil ko bu ngeen teewee ca béréb ba. bu ko defee gone gi du la yoog yow it doo mën a la yoog sa doom ndax lan jaar ngeen fi nga war a jaar ak moom. te doom yooyu nag li ñu bari borom xam-xam yi dañ ne ñetti doom rek a am. ñetti doom luñ bari ñetti doom lañ. doom joo xam ne ay waajuram dañoo baax mbaa ñu mel neneen mu ñëw di leen dab. ñaata nit nga fiy gis ñu nekk ci mbir doom ñu nekk ci mbir ñu ne kii de defagul dara ndax dabagul baayam, mbaa ñu ne kii de yaayam def na fi lu ne. kon laaxeq mu ngi noonu mooy kii dab baayam mbaa muy dab yaayam ci ay jikko ak i doxaliin yoo xam ne baaxoo nañ ko na xame ci ay waajuram. kon kooku lañu wax laaxeq. beneen doom ji mooy koo xam ne baayam daa aw nii mu aw nii, kooku mooy maaxeq. nga xam ne baayam ñépp a ko xamee woon kersa, xame ko ak jub, xame ko wóor, xame ko bëgg lu baax, moom mu ñëw rek jaar safaan ba. kooku la ñuy tudd maaxeq. yàlla nañ ci yàlla musal. ndax doom la boo xam ne day tiitloo baayam, baay joo xam ne fu mu toog ñu ne sa doom nangam rek fitam dem, xam ne bu déggee turu doomam rek xam na ne musiba am na. kon kooku mooy maaxeq. waaye ki ñëpp di taamu mooy saabiq mooy kan? mooy ki nga xam ne daa fekkoon baayam mu nekk ci lu baax mu ñëw am ca loo xam ne kenn foogu ko woon mbaa mu raw mooy mu roppi baayam. safaan ba it noonu la mel, koo xam ne baayam daa yemoon ci jëfandikoo am ñool, moom mu ñëw di boole jëfandikoo ñool ak di toxal. kon xam nga da raw na baayam, ndax luñ mën a wax ci baayam dañ naa baayam de ci sangara dong la yemoon waaye mosul a boole sangara ak sàcc nag. kii moo gën a bon baayam, kooku mooy raw. ni muy amee ci mbaax gi noonu lay amee ci sefaan bi. kon doom yooyu moom rek a am. te dañu naa doom bu baaxee di xiiwal ci société am waaye di xiiwal ci ay waajuram, di xiiwal ci ay bokkam, di xiiwal aljanna yawmal xiyaam. waaye bu melee neneen nag nekk mbugalu société am waaye nekk mbugalu ay bokkam, waaye nekk mbugal yawmal xiyaam. kon ndikate dañ naa al awlaadu in salahu nicmatan wa in talahu
fahum niqma buñ baaxee doon xiiwal ci ña leen set waaye buñ melee ne leen doon niqma mooy bugal te loolu firnde biñ ciy joxe rek doom ju baax ñépp a koy bëgg a doomoo waaye doom joo xam ne nag daa mel neneen kenn ku ne dañ koy beddi mbaa nga am neneen nooy waxee te doom yooyu moom lañ suñ borom wax ne seen alal jeeg seen doom yi mooy seen taaru adduna gi lu nit di waaja tey mooy almaalu wal banuun siinatal xayaati dunya alal ak njaboot ñooy taaru adduna ndax taaru adduna nit bu nekkee ci adduna amul alal amul njaboot jàpp naa ne kuy tumuranke moo la gën a tumuranke kon waajtaay bi nga xam ne moom la nit di waaje ba ñu wagar ko weg ko bokk na ca loola mooy li nga xam ne mooy doom ju baax mbokk yi sunu mbokki soxna yi mën nañoo jël ab mbind mu rëy ci ni soxna jaara doon yare nga xam ne moom moo waral jataay bi le moom lañ tudde daayira bi Cheikhul Xadim daana wax ne soxna jaara mot na ndeyu ku ne soxna jaara mot na ndeyu ku ne lu tax mooy diine jàmm ko adduna jàmm ko li waroon digganteem ak diine matal na ko li waroon digganteem ak addina matal na ko te dund ba gàtt na lool ci fanweeri at ak ñett la soxna jaara dund waaye liggéey na ci liggéey boo xam ne ba addunay tukki ba kera saa di taxaw liggéey boobu kenn dootu ko fàtte te doonul lenn lu dul mel ni mu war a mel ba noppi jeexiital loolee ci ak njabootam daa mel ni mu war a mel moom soxna jaara ba pare nampatal looli ci njabootam moo tax moom lim bàyyi ci liggéey ba kera saa di taxaw kenn du ko fàtte moom soxna jaara dafa doonoon ku téye woon tànkam doonoon ku téye aw làmmiñam doonoon ku ragal yàlla biir ak bitti waaye doonoon ku fonkoon ab sëriñam te doon moyu aw ab merab te doon topp ay ndigalam daawul xaar Mamor Anta Sali ne ko defal nangam ndax daa xamoon lim bëgg bala ka kaa laaj mu defal ko xam lim bañ te du ko jege jàpp nag ku dunde nii ak nit jàpp naa ne mën ngeen a jëriñ ku ne waaye mën ngeen a jëriñ lu ne moom xisa bi ci Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana indi sëñ Mouhamadul Bachir indi ko ci Minanul Baqil Xadim nee na Sëñ Tuubaa ci boppam bi muy dundal guddi boobu ci zaahir tuut tànk la te dafa dégg rek wa min da'bi saalihin qiyaamu layl baat boobu rek la déggee ci soxna jaara te ñim ko doon waxal ay tuut tànk lañ njabootam mu ne bokk na ci aaday gaa yu baax yi ñuy dundal guddi soxna jaara moo ko waxoon waaye Sëñ Tuubaa ba mu ko déggee këral la tàmbali di naafila guddi nga xam ne moom soxna jaara ñeenti rakka la doon naafila guddi waaye kaamil bi la ci doon jàng ñeenti rakka baqara ba naasi ñeenti rakka la ko doon def ñaari selmal xaajub kaw gi moom lay def ñaari rakka yu njëkk yi xaajub suuf bi ñaari rakka yi ci des ñu nodd fajar te dund fanweeri at ak ñett kon xam ngeen ne kooku xamoon na li ko taxoon a ñëw ci kaw suuf waaye itam réussir na ko ndax dundal na ko dund na ko soxna jaara doonoon koo xam ne ni mu doon yare daawul doon wax kese yarut nit waaye fexeel ba defar sa jëm ba ku la gis ba nga mel ni yow loolu mooy éducation bi gën a matale tey jii moo tax Cheikh Abdoul Ahad bi mu ñëwee fekk colin boo xam ne xëj na
tubaab yee ko imposé ci colonial ñoo ko fi indi. sëñ Abdul Ahad bi mu ñëwee dafa indi benn colin goo xam ne culture Afrique lay doon rawatina Sénégal te doo boo ko solee di nga doon koo xam ne ku bokk ngay doon te li boo ko solee doo xewi mooy baylaat bi ñuy wax nga xam ne gis nga loolu yépp dafa bokk ci xeetu yarin sa doom boo def bañ mu sol lu gàtt bu mu la fekk mukk nga tenju ab sër ne da ngay sangu ji tenjoo ab sër ne da ngay sangu ji tey tere sa doom lu gàtt yar googa gaaw la dugg ci sa doom bu mu mës a gis sa yeel bu mu ko mës a gis boo bëggee mu bàyyi lu gàtt boo dee digal sa doom del muuru bu mu mës a gis sa karaw boo ko dee digal del wax ndànk bu mu mës a dégg sa kàddu ci bitti kër gi ndax éducation du leen lu dul yow say comportement ni ngay doxe muy jeexital ci ñi ngay yar kese mais bu fekkee da ngaa bëgg di wax rek te yow li ngay wax day wuuteeg li ngay dund éducation du gaaw a jeexital ci gone yi. Soxna Jaara nag jëmm ji la defaroon ba mel nim war a mel njaboot gi di ci xool di copier ci moom. kon xam ngeen ne kon yar daa doon loo xam ne mënul ñàkk moo taxoon ñu doon indi laytaay boobu rek ci wayjur wi indi ci Soxna Jaara yar googu nag la Sëñ Tuubaa wax ne ku ko amul lu baax looy wut booy boo nga won ko ginnaaw ndax doo ci jot ku amul ak yar lu baax looy wut ci kaw suuf xamal ne doo ci jot ak texe itam mënoo kaa am ndax dañoo bëgg nit ku ne ña ngay jëflanteel nga mën a jëriñu ci ñoom ñu mën a jëriñu ci yow loolu nag li ko mën mooy yar koo gis muy jëflanteeg ay nit mën a jëriñ ñooñee te problème du am ñooñee mën a jëriñu ci moom yar rek a ko man te problème du am moo tax mu ne képp kuy wut lu baax mbaa ngay xeñtu lu baax mbaa ngay xeñtu ak texe te amoo ak yar na la leer ne loolu doo ko mën a am mukk te ab yar nag daa doon lu jafe lool daa niru lu yomb ci sunuy méthode bi ñu koy waxee ak ni ñuy dundee ci suñu société waaye lu jafe-jafe la ndax kii yare day am yar ba noppi door a mën a yare faaqidu shay'in laa yu'tihi arab day wax ne ki ñàkk ba pare mbir mënu kaa joxe yow mënoo amoo ak yar ba pare bëgg a joxe ak yar kon nit ki da ngay yaru njëkk door a mën a yare da ngay yaru door a mën a yare li tax mu jafe it mooy yar dangaa war a njëkke sa bopp ndax am benn woykatu arab bu wax ne bu dee éducation kese moom ngay def muy yare na nga njëkk a yar sa bopp loo ko noonu yare sa bakkan mu ne na nga yar sa bakkan ci aaye ko mbewteem mooy li bakkan bëgg yëpp bu ko jox nit koo xam ne lu mu bëgg andu ceeg sa goom rek yaroogul nit bu fekkee lu mu bëgg mënu cee maîtriser boppam ànd ak sa goom yaroogul kon yar da ngay mën a téye sa bopp ànd ak sa sago ci lépp loo mën a bëgg te teey ne bés boo fexee ba sa bakkan wommatu la kon yow booba di nga nekk ku xereñ nee na bul aaye nit ñi mukk mbir ba pare ñu gis la ca nga koy def bul aaye gone gi mbir ba noppi te yow ci yar nga ko jublu ba di ko aaye mu walbate ko gis la ci nee na loolu day tax gone gi të te loolu it gàcce la ci yow boo ko defee nee na gone gi bu la dee dégg da lay roy kon day dégg say wax ba pare waaye walbateku sa jëmm mu koy roy te yar doonut lenn lu dul waajal gone gi ngir mën a def ci moom jikko yi gën ba mën a defaru fii ci àdduna
waaye mën a defaru alaxira te loolu waajtaay boobu dafa laal domaine yu bari ci yarin bi ndax yar dafa am domaine yu bari yoo xam ne daf ko laal yar am na yar boo xam ne cim xel rek la jëm yarum xel ndax gone gi war ngaa nam am xelam yar ko ba balaada gi nekk ci moom boo ko mënula dindi it nga wàññi ko mooy gone bu fekkee daa juddu rek nga naa ko dof la xel mi day gën di wàññeeku kon bul nangu sa doom ñu naa ko ab dof la baat boobu bu continuer dootu nekk ku nite kon ndikate sa doom xel mi dañ ko war a sàmm ba noppi samal ko mooy bul nangu ñu koy def loo ak manki dee ko niteel ndax sëñ Modou Moustapha ku ne dégg na sëñ Modou Moustapha ñu ko doon wooyee njañ bi mu nekkee ganaar daa bay woon karawam mu sëq ba nuñ jógee ganaar dem Ceen Jolof foofee la ko sëñ Tuubaa woowee fekk karawam gi dafa nekk njañ lu bari bañ ko doon wooyee sëñ Moussa Njañ sëñ Tuubaa woo ko ba mu ñëw ne ko Modou Moustapha loo jublu ci lii ngay yar karaw mu ne ko xanaa bëgg a nekk ci dongo yi di yenu mu ne ko ku war a niteel ay nit du nitoo di ku war a niteel ay nit du nitoo di xoolal njàngale mu rëy moom kon gone gi nga bëgg mu doon nit ëllëg doo ko def loo yëfi dof dee ko solal yére yu set ndax daa bokk ci yar gi waaye sa doom lu mu sol baax na déedéet nay set nay sangu nay sol yére yu set nay silvise ndax loolu day am jeexit gu muy def ci ak niteem personnalité waaye bu fekkee tanaloo ko toogin tanaloo ko colin bu ëllëgee kum waxal ñu xeeb ko kum jëflanteel mu xeeb ko kon dafay baax sa doom nga xalal ko yoon woo xam ne ci xel mi nga koy njëkk a def mooy wagaral ko yar itam daa laal warug ruux muy am daf ko laal ruux mooy lii tax nit ki am contact diggam ak boroomam te loolu nag jaamu yàlla moo koy taxa am ak di roy waaye gaa yu baax yi kon yow boo ko amut boo mënul alquran mënoo lu baax dee ko xiirtal ci gaa yu baax yi mu xaritoog ñoom ndax wolof day wax ne koo taqool mu taqal la ca lam taq te Sëñ Tuubaa loolu tax mu wax ne wala zimu man la yasaalu aabida li rabbihi ila hudaahu qaida na ngeen taqoo ki nga xam ne du deñ mukk di jaamu yàlla te day wamate tege ci ak jub kon ruux daa doon luy tilim te li koy tilimal mooy lekk lu xaraam ak jëfi bàkkaar ni ngay toogee nga xam ne yow da ngay toog ñetti fan rek boo toogee ñetti fan da ngay xam ne sa yaram dafa tilim yére boo yoroon it day commencé am beneen xet noonu nii la ruux mel ruux bés boo noppee wuuti yàlla borom bi subhanahu wa taala rek commencé naa tilim bés boo noppee faggu lu baax rek commencé naa tilim te bu yàggee rek fam la jëme mooy dafay fagagal waaye itam yar dafa laal bëgg-bëgg muy bakkan sa doom bul dee def lu mu bëgg lu ne nga defal ko déedéet bul dee faje sa jooyi doom la ko neex dañ ko war di jox waaye dañ ko war di xañ ngir lan tàggat ko ci nit bu amul daa war a muñ waaye bu fekkee toujours lu mu soxla rek nga jox ko bés bu demee ba màggee noonu bu ñàkkee defee lu ñaaw kon doom ci ndaw ci lañ koy tàmmale ak muñ yare ko mooy bëgg-bëgg sa doom dee ko limiteel waaye du lu bëgg rek nga ne danaa ko defal déedéet loolu day tax mu indi ak yàqu-yàqu bu màggee ci penc mi waaye itam yar dafa laal yaram
kon gis ngeen yar domaine yi mu laal yëpp yaram muy jasad muy yaram ci boppam gone gi dañoo war di yar yaramam niñ koy yare mooy nañ koy liggéeyloo nay def ay activités yoo xam ne yu mu tollool la yu mu tollool ndax loolu yaa ngi koy éduquer ci lan yaa ngi koy éduquer ëllëg bu desee it mënal boppam bu desee it mënal boppam ndax loo jubantewut ci ndaw bu màggee te la loo jubantewut ci ak ndaw bu màggee te la ñun ay béykat lañ xam nañ ne garab goo jëmbat sa kër boo bëggee mu jub ci ndaw nga ko mën a jubanti waaye bu weesoo ak ndaw mënatoo ci dara boo woon nit ñi ci àdduna bi yëpp mënatuñ kaa jubanti jàpp naa ne garabug beer bi ku ko bëgg na jubanti mu jub xoj mu jógee fi mooy gën a yomb moom mu jub kon nag noonu yi la ak jubanti mel jubanti ci teel lañ koy def ci teel waaye itam dañoo war a éduquer gone gi ci ak cet maanaam ci wér-gu-yaram ci wér-gu-yaram wér-gu-yaram sax éducation de cee laal ndax fexeel ba sa doom comme ni ma leen ko waxee woon muy set ndax ku bëgg a am wér-gu-yaram faw ngay lekk lu set rawatina muy période bii ñu toll nga xam ne mango yeeg yooyu mu ngi am bul nangu sa doom lekk luñ raxasul ndax dañuy wax sax ne bu tonton microbe yi nekk ci ñam wi waaye bëtu ñi ko xool bëggoon ko lool te amuñ te njëg tooke bët yooyu rek jar nañu raxas ko ndax am na ku la ko gën a na bëgg fop waaye ñàkk njëg a tax mënu caa jël mu ne bëggug ñooñu rek jar naa tax ñu dugal ko ci am ndox raxas ko kon sa doom dañ ko war a yar ci ak wér-gu-yaram bañ a négliger tawatam ndax bari na ñoo xam ne seen doom bu tawatee seen yaay bu ko lijjantiwut seen yoon newu ci te ñaare doom bu feebaree rek day dawal ay waajuram ndax jàpp nañ ne ñooy médecins yi gën a aay bu ñëwee da ngay gis mu yegg ci sa kaw di jooy bu dee maam di ëpp yërmande ca maam jala jëm bu dee yaay jee ëpp yërmande ca yaay jala jëm bu dee baay jee ëpp yërmande ca baay jala jëm nga xam ne ki ëpp yërmande ci moom rek moom lay fréquenté gone moom amul maslaha mënul a tricher ki ko yërëm dong la xam ki ko yëg it la xam kon yar gi daa laal ba ci wàllu santet gone gi dañ ko war di toppatoo muy lekk lu sell la waaye ba ci jëflante muamala gone gi dañ ko war a yar ci société boo ko yónnee ci ku ko mat bàyyi dañ ko naa boo demee nga ne bàyyi diw waaye donte kooku sa nawle la bul jékki-jékki sallaw lu aw turam day tax gone gi du xam teggin dañ ko war a wax boo demee na nga wax bàyyi diw day tax ëllëg ku mu gis sax jàpp ne baayam la joxe cër waaye bul jaar ci turam direct loolu bokkut ci yar gi nga xam ne l'islam taamu na ko waaye bokk na ca jëflante googu sa doom ku ko mat yaay it boo ko yónni na nga ko ne boo demee ci sa yaay diw ku ko mat bajan noonu ku ko mat nijaay noonu loolu Serigne Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu Serigne Touba mës na kaa wax ci Serigne Mbay Jaxate ndax nijaay la ci moom Serigne Mbay Jaxate nijaay la ci Serigne Saliou ndax soxna Faat Jaxate moo ko meñ Serigne Touba te boobu Cheikh Saliou ndaw la mu ko doon xamal ne kooku sa nijaay la te boobu lu tuuti la ci zahir Cheikh Babacar Jaxate sa nijaay la moom Sëñ Abdul Ahad ñëpp Sëñ Bay Jaxate seen nijaay la waaye bokk na ci jëflante yooyu nga war a yare sa doom nga bañ koo tàmmal wax lu dul dëgg te bari na ñu koy def nag ñaan nañ ci yàlla musal masalan nga yoreel Mouhamad Sarr bor Mouhamad Sarr ñëw ci kër gi nga ne ci biir saal bi mu ne am na ku lay laaj mu ne nee ko nekkuma fi bu dee gone gu nandi teewul nag la muy wax kaatee refee mais kaatee refee kon mu ngi fi
ndax bu waxee noonu rek ki muy waxal boo amee xel dina xam ne kon kii may laaj mu ngi biir kër gi génnut fenn. te bari na ñoo xam ne nag dañ koy tamal seeni doom maanaam tàggat sa doom boobu wax lu dul dëgg ba mu tam ko moo tax yenn saa yi nga gis gone inventé loo xam ne danga naa déedéet ndax day niru lu jub lool te dara du ca doon dëgg ndax ci ndaw lañ leen ko tamal ndax gis na ne yaayam wala boog ñu waa kër gi njaaxum guñ def danañ fexe ba indi ay lay yoo xam ne day niru dëgg bu ñu fekk ci dëgg bu ko defee gone gi nag loolu lay tam day jàpp ne garaawaale gum duggit lamañam wi mën na ko cee génne. waaye bokk na ci yarin gi ñu war a yar gone yi ci wàllu muamala jëflante bala ñoo dugg ci néegub kenn nañu yëglu lu jafe la léegi ci gone yi ndax da cee am mag ñoo xam ne xamuñu sax war mag gi war booy dugg ci néegub jàmbur mbaa kër jàmbur. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosula fëgg buntub nit janoog rido bi mosul am ndax nee na bu fekkee damaa fëgg bunt bi janoog rido bi bu naawee la ma doon bañ def naa ko ndax gis naa lu ma warutoon gis. kon nan nga war a def say dal it waroo kaa sumi ci buntu néeg bi ndax yenn saa yi nga gis ci dal yoo xam ne mara dayam si dañuy gudd ñàng borom néeg bi amaana bët ya neexu mun nay génn si fakasta bi. kon nee na dal yi ci teggiin ci yar na nga leen teg à côté na nga leen teg wetu ndeyjoor mbaa wetu càmmoñ na nga yëglu ñetti yoon assalaamu aleykum mooy yëglu bi ñu lislaam digal ba ñetti yoon. waaye nag bu fekkee dañoo bàyyi yëgli boobu nag ñun di wax koŋ-koŋ comme niñ ko waxee ñu naa la entrée ba léegi yëglu la rek. nee na boo waxee ñetti yoon yëglu ñetti yoon kenn waxu la dara nee na bul yootu rido ba naa xanaa néeg bi kenn newu ci déedéet. kon xam nga kala aaye loolu moom digalu la mukk nga jékki-jékki rek yenn rido bi dugg si ci biir. nee na taxawal ci buntu bi ci côté ndeyjoor mbaa côté càmmoñ nga wax asalaamu aleykum ñetti yoon bu la kenn tontuwut wéyal lu dut ne waa kër gi ñoo la leen daane ci wanoog bi dugal toog xaar waa kër gi bu ñu la nee daa génn léegi toogal xaar ko am nga ca plein droit waaye fekk déggoo baat boobu wéyal. waaye ñaata nit ngay wax ne bul dugg si ñu xafi boobu xam nga ne loolu dañ koy dund léegi dañ koy wax nit na entre pas mu ne looy def maanaam looy def bi ak dugg si ci néeg bi mooy ànd looy def bi ak yëkkati rido bi dugg mooy ànd. loolu nag wuute na lool ak njàngleem lislaam li mu bëgg ne ko dina maa ngi ñëw dañ toog ci kay kon lislaam bàyyiwul dara ba ci jëflante gi sax toogiin sa doom dañ ko war a yar ci ndaw ni muy toogee ndax am na ci ñoo xam ne fuñ toogee sax toogiin ba du baax fuñ toogee toogiin bi du baax ndax li tax mooy dañ kaa defut ci ñoom ci ndaw te loolu sa doom dañ ko war a bàyyee xel ba toogiinam lekkiinam nga war a bàyyee xel waaye da ngay gis koo xam ne balaa yar doomam daa am gan day bàyyi bu am gan door ko naa def yoppaam noonu mbaa lu ma jëriñati yow gën a gi ñaata at nga nekk ak moom ñaata weer nga nekk ak moom loolu du yar ndax loolu moom la wolof di wax nag wees na jiwu yaroo doom ji ba mu def catastrophe nga door naa def yoppaam noonu doo amul njëriñ. kon fexeel nga yar sa doom nan lay lekke nan lay tooge laataa muy dugg ci biir mbooloo laataa muy jaxasoog ñu miinut waaye da ngay gis koo xam ne daa gane ci béréb gone yi xool yañ koy xool moo tax sax amul appétit lekk ndax xool yu jéggi dayoo la ndax na muy tibe ak na muy lekke lépp la ñuy xool duñ segg sax te léegi li ëpp ci yaay yi li janteetuñu loolu ndax li tax mooy jubóo gi amatul ci société bi moo waral yar gi lu bari yàqu ci moo tax yar gi lu bari yàqu ci ndax li tax mooy
am na ñu baree ñoo xam ne dañuy bokk benn ndab bi ñuy lekk di tongoo. xam nga ne kooka bu fekkee dañoo yor ak njaboot dañoo bokk yor ak njaboot di tongoo kenn ku ne sa doom doo ngay lijjanti bu boobaa nag éducation bi waroon a am daj gone yi dootu fa am te loolu bokk na ci li indi gàllankooru yarin bi.